leer na alors Farba sa tête de liste Macky Sall da nga taxawoon ni day ñëw te ñëwul. ñun ñi indi amnistie bi qu'on est des criminels buveurs de sang donc ñi fi dee yëpp ça ne nous fait rien mais il croit que ça ne nous fait pas mal. gars yi jaar naa leen bu baax a baax Farba Ngom la ñuy dem déglu ji ak Aïssata Tall Sall Aïssata Tall Sall moom tiit na trop xaw ma nu mu demee noonu mais tiit na boo déggee nu muy waxee rek ak loi amnistie bi tiit na trop gars yi ñu dem déglu ji vidéo bi après ñëwaat léegi. leer na alors Farba sa tête de liste Macky Sall da nga taxawoon ni day ñëw te ñëwul d'abord nga nekk collaborateur am nekk ab géwalam yàgg koo bàkk yàgg koo tagg est-ce que loolu mu def sagal na la yow. nekk tête de liste ñu koy xaar pour mu ñëw te ñëw nga annoncé ko yow personnellement. boo may xool li ci la man bul fàtte ne Pape Ngagne je suis un homme politique bi may def du njàngum école mbiru yàlla Macky Sall yàllaa ma boole ak moom nee naa la bëgg Macky Sall bu dee déli la dama koy assumer yàllaa ma boole ak moom boole yàlla la du lim ma defal de boole yàlla la nit defal na nit lu raw lim ma defal mu xëy bàyyi ko mais man nag duma genre boobu yàllaa ma booleeg Macky Sall ñëwul laa wax. xaaral rek bi ñuy def tête de liste waaw mais homme politique la bàyyi ma rassurer les militants de l'APR. nax leen. loolu du naxaate. manipuler leen. ah merci kon tooy duma sa mag. sama mag ah non sama mag. ah mais sa mag li nga naan da ngay manipuler. waaw égaler s'il vous plaît. homme politique la waaw. l'image de mon candidat nekk tête de liste dama ko jaay askan bi fexe aussi ba les militants rassurer leen am na ñoo xam ne bi ñu déggee ma wax foog nañ ne Macky Sall day ñëw jëloon nañu position dem fekk ñeneen ils ont pris des décisions de rester dans le parti loolu tactique politique la sama xalaatu bopp la bi ma koy wax tàgguwuma ko moom woo na ma sax mu naan ma kan moo wax damay ñëw man ne ko bu yeboo nga ñëw bu yeboo nga bañ a ñëw politique bi may def comme maa ngi koy def bàyyi ma doxal li may doxal rek loolu sa yoon nekku ci soo amee temps ñëwal soo amul temps bul ñëw mais man politique bi may def munoo fexee ba du ma jël sama kàddu di naan Macky Sall day ñëw xam naa ne loolu ban njëriñ la may amal ndax gox gi ma dëkk fee ba la veille des élections ñu ngi xaar ne président à tout moment mën na ñëw la veille des élections dem voter ji Fatick loolu am na lu mu jural fallait chez moi là-bas à Matam Pape tactique yi ma def ba baat tous les 10 communes la commune de Ogo. gars yi déglu ngeen Farba Ngom bu pare pour moom politique moom ay fen la mais dinañ ñëwaat si moom dañuy dem déglu ji Aïssata Tall Sall après ñu ñëwaat commentaire ci ñoom ñaar li nga xam ne loolu lañ wax gars yi ñu dem seetaane Aïssata Tall Sall. gis nga li fi am ñëpp ko métti lu faut pas qu'il pense que ñun ñi indi amnistie bi qu'on est des criminels buveurs de sang donc ñi fi dee yëpp ça ne nous fait rien mais il croit que ça ne nous fait pas mal mais bien sûr que ça nous a fait mal que ça nous a fait très mal il est arrivé des nuits où on ne dormait pas quand on voyait ce spectacle désolant où on ne dormait pas mais il faut que dans l'histoire des nations et c'est pas seulement au Sénégal que cela arrive tous les jours on donne l'exemple de l'Afrique du Sud tous les jours ana li fi blanc yi deful noir yi ana li leen fi deful mais comme je dis quand on construit un État on n'oublie pas le passé mais parfois il faut le surpasser et ne regarder que vers l'avenir. Alors, en prenant maintenant les leçons du passé pour construire l'avenir. Moi, si j'ai une seule chose à leur dire, c'est de construire l'avenir. Et en construisant l'avenir, bien sûr de ne pas oublier le passé, mais de ne jamais se mettre à regarder dans le rétroviseur. Nous sommes tous des Sénégalais. Ce qui s'est passé ici, s'est passé au Sénégal. Ce qui s'est passé a été fait par des Sénégalais. Les responsabilités sont partagées. Comme vous et moi. Moi, je ne suis pas juge pour situer les responsabilités. Man du ma juge pour naan kii mooy responsable. Mais en tant que garde des Sceaux, j'ai vu le dossier. Maïmouna, permets-moi de m'arrêter là. jaajëf gars yi ginnaaw bi ngeen seetaanee vidéo pare ñoo ngi leen di sant bu baax a baax di leen gërëm di leen wax ne nag
instant bii nii ñoo ngi ci 10 000 abonnés bëgg nañ 50 000 abonnés yi mat balaa weer bi di dee sama gars yi mën ngeen ko de jàpp leen si rek abonné leen di like di partage vidéo bi sama gars yi déglu ngeen Farba Ngom li nga xam ne loolu la wax pour moom ay politique moom ay fen kese la quoi moom loolu la jàppee politique dégg ngeen bu baax a baax li nga xam ne loolu la def te instant bii nii def ci ndamu quoi pour moom ndam bu mag la si am quoi moo fi taxawoon ne Macky Sall day ñëw campagne yi fu mu taxaw wax ko Macky Sall day ñëw campagne Macky Sall day ñëw campagne gars yi di campagne bu campagne yi passé bu élection yi passé kenn gisul Macky Sall te ba nii gaw ma ne Macky Sall xam naa ne premier mandat wu Bassirou Diomaye Faye Macky Sall du fi teg tànkam loolu moom leer na ma gars yi nag dañu yaakaar ne politique boobu noonu fenn nit ñi après suba nga dem def lu la neex ñoom pour ñoom loolu kese moo fi nekk quoi ba léegi nii non gis nga réew mi ay jeunes ñoo ko téye ñoo xam dañoo gëm seen bopp gëm ne réew mi dina soppeeku par la force dina soppeeku ci nii wala mu soppeeku ci nee jeunes yi loolu lañ gëm quoi ñëpp Sonko da leen a yee gëm loo leen ne liggéey rek mooy fay lu dul liggéey fayeekuwul dëggu rek dëggal ko comme ni Bassirou Diomaye Faye wax rek nee na jubal jubanti mooy defar réew instant bii nii Sénégal yëpp ci loolu lañ taxaw waaw loolu moom dafa leer ñi nekk ci gouvernement beeg jeunes yeeg ñeneen ñëpp loolu lañ gëm quoi jubal jubanti loolu moom Bassirou Diomaye Faye bu ko waxul woon sax ñun xam nañ ko quoi xam nañ ne àdduna moom jubal jubanti rek moo koy doxal waaw boo bëggee am jàmm bëgg noppalu ëllëg kenn du la woo ci dara loo xam ne lu ñàkk fayda la kenn du la dugal ci ay problème doo am sax boo tëddee sax da ngay nelaw boo jubee jubal jubanti boo tëddee da ngay nelaw ba yaandoor kenn du la sonal doo xalaat kenn du la wax ne lii yaa ko sàcc wala lii yaa ko dóor wala yaa wax lii wala yaa wax lii nit ki moom da ngaa war a jubal jubanti léegi dañuy ñëw wax ci Aïssata Tall Sall bi nga xam ne instant bi nii dafa tiit xaw ma lan la mais dafa tiit quoi boo déggee muy wax rek da ngay xam ne kii dafa tiit balaa nga ciy xam dara nga invité ko nga wax affaire loi amnistie bi dañ koy dindi boo ko defee rek da ngay gis mu changé ci ko carrément mu changé kanam nga xam ne kii nii dafa tiit xam ne moom si biir jour bu ñuy dindee loi amnistie bi Aïssata Tall Sall dana dugg ndax lii yëpp mooy responsable ñoom wax nañ ko sax moom wax na ko nee na responsable bi ñoom xam nañ ko nee na dossier yi xam na ni mu demee mais du ci xuus quoi journaliste boo xam ne laaj na ko affaire yooyu noonu daal moom du ci nangoo xuus du ci nangoo sëri ndax xam na ne arrangé ko lépp loo xam ne daal moo ngi si biir Aïssata Tall moo ngi si biir fekkee dañ koy dindi Aïssata Tall dina dugg fekkee dindi wuñ ko nag moom dina sant yàlla dina xam ne moom set na quoi ndax affaire yi moom ñëpp xam nañ ne Aïssata Tall moo ngi si biir te loi amnistie moom buñ ko dindee barka am na fi ponkal yoo xam ne dinañ daanu de billaay wala dinañ daanu ak ñi doon recruter nervi yi yëpp dinañ daanu ñiy jox nervi yi arme dinañ daanu ak nervi yi li tax ñu doon yëg ci auto policier yi ñoom danañ wax lépp lu tax ñu doon tiiri ci kaw askan bi ay jeunes yu bëri dee nañ ci ñan ñoo leen rey ay nervi nga gis ay policiers jàpp ay boy di leen torturer déglu naa Pape Ndiaye bu Walfadjri déglu naa muy wax nee na am na ci ñoo xam ne foofu la ñuy jógee dootuñ nekk ay góor ndax policiers yi ak nervi yi dañ leen di jàpp dugal leen si ruux dóor seen i bagages yi di yàq seen awra ay xeer la ñuy jël di dóor seen i awra yi bu instant bii nii sax mën nañ jaar foofu noonu dootuñ nekk góor Pape Ndiaye wax na ko loolu nag ñi doon def loolu yu noonu yëpp dinañ leen teg si yoon forcément dañ leen di teg si yoon ak ñi nga xam ne ñoo doon jox nervi yi armes yi ñoom ñëpp dinañ dugg loolu moom jarul sax wérante Aïssata Tall Sall jarul tiit jarul lox affaire dina leer de fekkee defoo jarul ngay tiit fekkee yaa def moom bu yóbboo ngay tiit te ñun dégg nañ ni ngay waxee buñ déggee nga wax rek dinañ xam ni yow mii dangaa tiit ndax ni ngay waxee nii yaa ngi si biir te saa ñu dindee loi amnistie bi moom da nga dugg say morom yu bëri dinañ dugg loolu moom dana leer Macky Sall nag képp kuy dugg Macky Sall moo war a njëkk a dugg ndax moo nekkoon président de la république lépp loo xam ne moo ngi fi doon xew moo ngi si biir xam na ko def ciy teg tànkam rek mais xam na lépp Aïssata Tall Sall nag bu yeboo nag nga xam ne yow am nga sérieux problème lépp loo xam ne xewoon na fi yaa ngi si biir gars yi bëggee naa leen bu baax a baax abonné leen di like di partage vidéo bi jaajëf gars yi ba ci beneen vidéo